mooy waxtaanee. Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh. Dabakh Malick ku ne xam na ne. am na place ci diine ji. dëgg la bu rëy. doomu Alaaji Malick. nekk xalifa am. kooku du ko ndaw. waaye gis bàyyi nangul ko mayam nu mu ko wàññi. dara. dafa toog benn jour bi mu demee am na ku nettali ne bi mu demee bëgg a ziyaare Cheikh Ibrahim. dafa fekkoon booba jamono. mu ngi jamonoante Alaaji Abdoulaye Niass mooy taawu baay bi mu nekkee xalifa bi. mu ne ko damaa bëgg nga gunge ma ziyaare góor gi. mu ne lam ci jubloo mooy nag boo ko bëggee rat da nga yóbbaale doom ji. mu mën a bàyyi ndeku soow mi mën a wàcc. xam nga loolu hikma la. mu daal di yóbbaale Alaaji Abdoulaye ñu taxaw di ziyaare Cheikh Ibrahim bi ñu paree mu sadd ay bay jox ko. naan ko yaa nuqbatul ulamaay kansul masakini say shaykhal mashaayikhi fil islaam wad diin xoolal kii lu taaru li may wax yaa nuqbatul ulamaay yaay tànneefu borom xam-xam kunta lid-diin shamsan yustadaahu bihi bayna al-mahaafili fi yusrin wa tamkiin xoolal mu ne ko yaa nuqbatul ulamaay kanzul masakini yow yaay tànneefu borom xam-xam yi Abdou Aziz Sy Dabakh mooy wax di bàyyi yow yaay tànneefu borom xam-xam yi kanzul masakini yaay nammi miskiin yi waxuñ miskiinu bëgg alal dem mu jox la de loolu sax noonu la ko daan doxalee nag waaye ñi soxla woo yàlla bañ ko bëggee ñëw ci moom am nañ yàlla mu ne ko waaye yemoo ci yaay seyqul masaiq sëriñ ci yaay seen sëriñ fi islaami wa diini naan ko sulalatul qutbi sulalatul qutbi abdillahi warisahu xalifatu cheikh haqqan duna tahmini mu ne ko sulalatul qutbi calala qutb bi nga muy Cheikh Tidiane abdullahi waarisuhu xalifatu seyqi xaqan yow yaa donn sa baay Alaaji Abdoulaye wala yaa donn yonent Yàlla Muhammad waaye yow yaay xalifa Cheikh Tidiane xaqan mooy li ma doon wax sànq Dabakh Malick moo ko wax Cheikh Ibrahim xalifatu seyqi xaqan bi dooni taxmiri ci lu amul benn werante na ko qad istalamtu lima hadaytani karaman li wajhi man xalaqa al insana min tini wa min axmusin wa qalamisin wa xayrihima tafaddulan minka ya sajudi waddi baarakallahu xool kooku nim nangoo may gi xoolal kooku nim nangoo may gi naar yi doon ñëw ci moom nga xam ne ay borom xam-xam lañ ay sëttu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu sëttu Mouhamadul Hafiz Mouhamadul Misri ay rabbaani cheikhaani dañ doon jongante ay woy jëmale ko ci moom toog nañ ba mu yàgg rek rabbaani woy këlee nga fële day woy bu demee ci kay mu tontu ci woy wa ñu ngi ko dajale ci diwaanu Misri bi Mouhamadul Misri toog na ba mu yàgg naan xuboodatu habdu saati haynu siyaadati tasawadu min makunu nuuniha kullu sayidin fekk dafa njëkk a wax ne sax wujudu abil ishaq bàyyi la doon wax ne xamam gi min hadatil ahadiya mu nga tukkee ca pee bi yàlla ba ñuy wax hadatul ahadiya rabbaani mu ne ma da dëxri laa yadri xaqatul ahadiya ba jamono jeex ahadiya kenn mënu koo xam misri yi beneen taalibe bàyyi la na ko taxaarafa fii xayban wa mashadan ahadiya kay ahadiya dañ koy xam ci lu faddu ak lu teew waaye fañ koy xamee nag wama sama maxboodin wama sama min habdin foofu jaam neew fa ku ñuy jaamu neew fa mu ne ko huboodatu habdu saati jaam bii ñuy wax jaamab saatu baa nges mii di ab jaam ñu ne jaamab yàlla la ndekete mooy xaynu siyaadati mooy jëmmi sang mu ne ko tasawadu min makunuunihaa kulla sayidin mu ne bàyyi dana nekkee sang ci nekk gim nekk jaamam yàlla jaamam saatu bépp sang maanaam ku bëgg a nekkati sang sa nëbbu gi ci la bépp sang di nekkee sang mu ne ko wamaa huwa illa zaatu kooku du habdu saati moom mooy zaatu bal huwa aynuha bàyyal sax mooy jëmmi zaatu te zaatu mooy jëmmi yàlla ji